xaaral gars yi. ñu dem maa pare ngeen. ku des c'est bon. pare naa. Penda ñu ngi lay nuyu di la cher. alors tey lan moo ñu demoon représenté Sénégal mu nekk fierté sénégalais yëpp. ñu ne tey nañ jóg ñun ñëpp rek ñëw jàppale ko jël si ko parce que ñun la demoon représenté daal kon ndam bi suñu ndam la. ban relation ngeen am yéen ñaar ba mu jaral nga déplacé ñu. moom bu soo sama xarit la sama nit la moom nitu nit ñëpp la. donc alors tey affaire bi ñu soog a commencé kenn gëmul woon Mame Bousso gars yi ci bari doon ko critiqué ñu naan li amul benn sens tey mu am ampleur bu mel nii ban jàngat la ci. ah am na ñu ko gëm de. am na ñu ko gëm. tey gëm naa ne gëm-gëm boobu moo tax ñu toll fii tey. dëgg ndax sans vote Mame Bousso du yegg si fii te Mame Bousso voté lu boppam Sénégalais ñoo ko voté donc gëm-gëm bi mu ngi fi ba léegi. te lan ngay wax Sénégalais yi nga xam ne ñëpp bàyyi nañ seen temps ñoo fekk si fii Mame Bousso. lii day yokk jom Mame Bousso day tax ñu mu gën a xam boppam gën a xam fu muy taxaw gën a xam fu ko Sénégalais yi teg te mbégte la daal ñun ñëpp a kontaan. ñun ñëpp a kontaan franchement. Penda gis nañ ñu ci bëri dañoo li nga xam ne moom mooy challenge tardement la ci réew mi quoi yenn ci Sénégalais yi ne maanaam fo la lii day gën delloo ginnaaw yéen ñi nga xam ne tey yéen nekkoon di gunge di Mame Bousso yooyu boo ngeen ko bon ñun dañoo gëm rek di def li def parce que duñu xasee ba ne dañuy dem représenter suñu réew ak lépp lu mënti am daal après la ñuy toog waxtaanee ak suñu biir ñun ak ñun la rek su dégg Mame Bousso dafa dem pour uti ñëw ñu ne ko boo demee boo gañee tey da nga jàppale ay orphelinat ay daara yi loolu moo ko gën a poussé mu dem bu dee Mame Bousso rek mu ngi Sénégal di liggéey di daan dooleem di sant yàlla bu baax peut-être kon li ñu ne ko boo gañee di nga jàppale ay ndongo daal loolu moo ko gën a poussé mu dem loolu la rek ñun tamit loolu suñu xool sot ñun tamit ñu jàppale ko loolu la rek. mais gis Bousso ñoo ngi lay jaajëfal mais li nga xam ne xew na biir House of Challenge magu yi ci am wala ñenn ñi nga xam ne sax ñoo ngi ciy jëriñu voilà ci profilu Mame Bousso ndax loolu jàpp nga ne jaadu na. ci biir house bi. waaw man moom voté tapoté envoyé li ñu rek. envoyé xaalis sa xaalis nga jël def ko. voté waaw ngir Mame Bousso gagné. ngir sa réew. ndax loolu gis nga ne jëriñ na la yow mii en tant que influenceuse wala en tant que TikTok. nañu xaar Mame Bousso ñëw ñu xool la suite bu boobaa dinañ xam. mais jàpp ngeen ni moom li taxoon mu dem bu ñëwee dina ko def. incha allah yàlla baax yan qualité nga gis ci moom ba tax nga wax loolu. Mame Bousso qualité mu wane na demam bi wane na lépp dafa dem ñëpp juboo ñëpp nekk si jàmm lépp ok ku bëgg a mel ne neen aussi yow la mais ñun liñ ci gis ba ñu topp ko ñun ñoo ko gis. kon dafa am ñu xuloo woon ci dem bi. ci demu Mame Bousso. gisuma leen de. mais Penda yow suñ la jëloon baal ma bitoo yow buñ la jëloon nga représenté Sénégal House of Challenge ndax pare nga pour dem compétir comme ni ko Mame Bousso defee. on verra. non dañ lay laaj c'est une question. on verra rek on verra incha allah loolu après nañ ci xool. alors man sama question mooy que bi mu tàmbalee dañoo gis ni ki nga xam ne moo di rek Mame Bousso di Fatou Ndiaye daf ci xawoon na neutre de telle sorte que Sénégalais yëpp di ko laaj naan lan mooy problème bi ba communiqué wut waxul deful vidéo Adamo daal di génn attaqué ko rek ñu gis ne mu def retour daal di ñëw commencé ànd ak ki nga xam ne moo di rakam pour commencé ko soutenir lan la woon ba nga xam ne bu mu commencé doole woo ko. kon ne moment yooyu man nekk moom ci internet. yaa ngi si man moom li ma gis moom Fatou depuis le début maa ngi ko siy gis kon moment yooyu fekkee ma ko. mais début bi gis nañu Fatou Ndiaye def non kon moment yooyu fekkee ma ko mais man li ma fekkee yëpp Fatou mu ngi ci ginnaaw. mais tey li mu wax nag lim ne moom tey pare na pour jëndal magam iPhone 16 parce que bu dee affaire bi iPhone 16 la rek pare na pour. mais nit da ngay mag sa yaay mag sa papa mais mënoo mag sa mag lu mu jëndal magam rek da koo war a def à part jeux yeeg yi yëpp bu ko defee waree fa. buñ doon estimer ñi nga xam ne ñoo yónnee seen xaalis sénégalais yi nga xam ne contribué nañ ci nga xam ne Mame Bousso pour mu gagner trophée bi buñ doon estimer gis nañu ne Mame Bousso sax jot na loo xam ne 10 millions la boo xam ne ci ndàmpaayam la ci li nga xam ne toog na ko ci House of Challenge buñ ko doon estimer mun nañu jàpp ne plus de 50 millions ay sénégalais yàq nañ ko ngir rek ndamu Mame Bousso ndax loolu gisoo ne ndax jëmale na koom-koomu réew mi kat. 50 millions. wala moo ëpp ko. sa question comprendre. si affaire yi ñu doon joxe quoi. projet yi nga xam ne joxe nañ ko récompense yi cadeau yi ëpp na ko sax parce que ñu bëri ñoo ngi naan yàq nañu lu bëri. waaw King Saliou déjà man moom jeu rek laa am man xaw ma lu mu lay revenir ak yow. jeu bi kon da nga doon tapoter rek xanaa. doon tapoter envoyé Lion mais Lion yi ay xaalis la ñu wax. Lion yi ngay kii 15000 pièces la parce que xaalis la.
15 000 pièces on peut bien dire que 150 000 la. mënuma ko sax compter yow Mame Bousso dañuy gëm rek di ndeysaan Sénégal li ñuy wax Sénégal c'est le Sénégal contre l'Afrique ndax loolu jàpp nga ne xew na biir House of Challenge. ay waay Mame Bousso jàmm la dem defi de jàmm la indi nañ def jàmm rek jàmm ci la lépp mais début bi xuloo amoon na ci mujjee deux bi lañ gis ne gars yi jubóo nañ Mame Bousso dafa mel ne mujj ne comme jubóo ñëw na rek jàmm ñëw na jàmm rek doomi réew mi la soxna si maa ngi lay nuyu di la siyaara maa yaa ngi ci jàmm noonu dundee sa journée tey ginnaaw bi nga jógee si ses la nga fa def après nga ñëwaat fii nga xam ne moom moo di arena macha allah aussi lu ñu gën a yëkkati mooy suñu drapeau bii rek bu ñu ko laalee rek képp ko mu doon si àdduna dañuy jóg. ñu leen gisee taxawaayam ci biir jeu kontaan rek macha allah def na lu mu mën boo ko gisee Bousso ci kër nga xam ne jàmbaar jeu yi match bi xam nga ko gañe ci kenn gañe ko ci match à part final lépp da koo ñafe kon ñun amuñu fayam lii du defet parce que ku dem ba final ñoom ñëpp sañoon dem ba final mais Bousso moo dem ba final donc te dañ ko bëgg a sagal si jëf macha allah tey lan la manqué leen lan nga jàpp ne tey moom la manqué leen ba tax jëlul trophée bi manqué wu dara xam nga nit loo yóbbu rek ñaanal yàlla lu gën ci yow dafa gënul ci moom mais manqué wu dara sénégalais yi taxawu nañ ko tim tapata li mën a tapata ne donateur yi ci donc defet a ñëw du mën a defet sax yàllaa ñëw waaw loolu merci beaucoup wala nga teel ima teel da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.